salaamaaleykum wa rahmatullah 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Ousmane Sonko mu sell mi Seydina Ousmane Sonko moom la ñëpp wax de ak a baax ak a am yërmande mais nit ñi xamuñu ko waaye ñu ci ëpp ci nit ñi léegi xam nañ ko kii fi mu li mu bëgg laay lim bëggal na Sénégalais yi ñëpp am jàmm ñëpp di dund tranquillement kenn du génn kenn du dem fenn xoolal yaxanal courant nga xam ni naanam tey courant bi maanaam fonctionnaire yi liñ ci consommé dafa bari voilà gis nga fi mu commencé maanaam yaxanal courant bi bu commencé ci fonctionnaire yi ñi nga xam ay borom yi bureau la ak ñi nga xam dañoo yor ay bureau ñi nga xam ne dañuy liggéey ci état bi di liggéey xam nga commencé foofu noonu pour ñu mën a wàññi courant bi di yaxanal maanaam congélateur yi taal wala xam nga clim yi wala xam nga ak ventilateur yi ak xam nga loolu nekk loo xam ne dèjà li muy consommé dafa bari voilà mu commencé ci ñooñu ni maanaam nañuy wàññi di yaxanal courant bi pour ñu mën a am courant bu sakkan bu doy xam nga loolu wax dëgg fa yàlla vraiment ko waxal yàlla rek xam ne depuis 1960 ba léegi gisaguñ kenn koo xam ne ni am na taxawaay bu mel nii di wax ni comme ñëpp mën a dégg li muy wax te li muy wax nit ñi dañ koy def te lii mu wax nii nit ñi dañ koy def voilà parce que tamit loolu yërëm saw askan la jàppale saw askan la voilà kon Ousmane Sonko daal chaque jour saa su nekk mi ngi teg ay pas voilà mi ngi teg tamit ay jéego chaque jour tamit mi ngi indi ay solution pour ñu jéem a xool nu ñu orienté woo jéem a tegu bu baax a baax ci yoon wi te kenn du gaañ kenn ndax bu fekkee ñoom dañoo commencé ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ñu commencé ci seen bopp bu boobaa nag kenn dootul am lay bu boobaa moom kenn dootul am lay waaw kenn ku ci nekk da ngay xool rek ne ñi ñuy jiite kat wax dëgg yàlla dañuy yaxanal courant bi kat dañoo wax ni sakkanal ko ñoom kat taalutun ay clim fuñ toll di taal ay clim taal ventilateur voilà congélateur bi fii voilà ñu ngi yaxanal ñu ngi sakkanal te loolu nekk na loo xam ne nii vraiment lu am solo la ci réew mi kon Ousmane Sonko daal nit la koo xam ne daal wax dëgg yàlla lépp lu mu doon wax lu nekk rek yàlla nga ko ciy defal ndam ndax mi ngi def li mu mën ak kéemtalaay kàttanam voilà kon chaque jour saa su nekk rek te man li ma ci njëkk a neex mooy saa suy wax day génn leeral voilà génn voilà jàkkaarloog askan bi jàkkaarloog ñi nga xam ne ni ñoom la ko seqal bu ko defee kenn ku nekk wax voilà gis ngeen ko table rond bi nga xam ne moom lañ seqoon kenn ku nekk wax nga te yaakaar naa ne courant bi kon dèjà incha allah des na ci kanam tuuti kenn ku nekk da nga ci mën a am lu doy te doo yàq. voilà kon gis naa benn photo boo xam nag mi ngi viral mi ngi tas ci réseaux sociaux yi wala moom la wala du moom ñenn ñi naan moom la ñenn ñaan du moom muy benn mandarga boo xam ne wax nañ ni daal fii benn Muhammad Rasul waaw mandarga boo xam ne daal dafa feeñ ci côté lexam bi nii voilà ñiy wax ne daal wax dëgg yàlla boo xoolee Muhammadu lañ fi def Muhammadu voilà photo bi nag mi ngi ci internet bi voilà mi ngi wër internet bi waaye xam nga rek voilà allahu alam daal waaye Ousmane moom ku baax la voilà mi ngi noonu